salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV dañu bëggoon a joxe sunu xalaat ci sortie bi nga xamee ne Ousmane Sonko amal na ko surtout nag ci benn point boo xamante si ne tey jii moom daf ko wax ca kaw waaye loo xamee ne la ay nit yàgg nañ koy wax ci suuf mu di ne Ousmane Sonko bu fi nekkul woon ba tey jii président Macky Sall déclaré nag li nga xamante ne mooy candidature am bu yàgg-yàgg troisième candidature bi ñuy laayamee li ko jaaxal mooy Ousmane Sonko ak Pastef waaye bu fekkoonte ne Ousmane Sonko ak Pastef existé wuñ lim président Macky Sall programmé woon booba xamul woon que ne Ousmane Sonko dina amee doole nii boo xooloon ni moom programmé woon éliminer ki nga xamante si ne mooy Karim Wade téye ko ci loxoom éliminer ki nga xamante si ne mooy Khalifa Sall moom itam téye ko ci loxoom nga xamante si ne amul benn opposant bu mag boo xamee ne bu demee ak moom élection dana ko mën a sonal loolu daf ko réussir woon jàppoon na ne nag li nga xamante si ne mooy Pastef ak Ousmane Sonko duñ ko indil yooyu jafe-jafe ndaxte en 2019 xeeboon na leen peut-être waaye màgg gi nga xamee ne Ousmane Sonko ak Pastef màgg nañ ko ci diggante bi dafa bouleversé li nga xamante si ne mooy plan léegi nag il fallait que mu obligé concentré wu ci benn mu di d'abord éliminer Pastef ak Ousmane Sonko génne leen ci langue politique gi ba buy déclarer candidature am mu door koy mën a déclarer nga xamante ne su boobaa du am ñaari front mais benn front mooy am muy front wu contre troisième candidature sinon bu éliminé wul Pastef ak Ousmane Sonko ci ni ñu amee doole nii su boobaa deux fronts lay am deux fronts yoo xamante si ne benn bu ci nekk rek ëpp ko doole ba mën ko jaay muy front wu Ousmane Sonko ak Pastef bi nga xamee ne jàkkaarloo woon nañ 2021 la ca xew ñëpp gis nañ ko ñu jàkkaarloo waat 2023 mu wane ba tey ka ni doole yi xaw nañu méngoo kon su ci bëggee boole front wu troisième candidature loolu day doon benn façon force boo xamante si ne xajuñ ci moom loolu moo tax il fallait que mu obligé éliminer Ousmane Sonko ak Pastef door a mën a déclarer candidature am su fekkente ne dafa bëgg a bokk ci élection yi loolu bokk na ci li tardeel déclaration wu Macky Sall waaye tamit mu wax moom Ousmane Sonko que ne président Macky Sall mën na sax déclarer ne du bokk waaye loolu la mu cay jublu aussi moo di ne du ma bokk waaye Ousmane Sonko it du bokk loolu tamit loo xamee ne la ñu bëri gisoon nañ ko que ni président Macky Sall mën na dem ba xam ne bokkam dina xaw a jafe ndaxte pour mu tenir front yi du yomb mu daal di éliminer Ousmane Sonko waaye tamit auto éliminer boppam maanaam candidature troisième candidature mu wax ne man du ma bokk ci troisième candidature su boobaa dafay wàññi tension bi nga xam ne nii amoon na ci réew mi ak ñenn ñi nga xam ne peut-être mënoon nañu nekk ay souteneur ci Ousmane Sonko mu éliminer leen su ko defee la mu bëggoon ci élimination Ousmane Sonko ak Pastef mu daal di koy am loolu aussi loo xamee ne la ay nit yàgg nañ koy wax te it Ousmane Sonko wax na ko ci déclaration kon jàpp naa ne réew mi di Sénégal bu ñuy wax te yàlla tax buñ fi bëggee jàmm nañu teg lépp ci dëgg teg lépp ci dëgg dafay ñëw ci justice mbirum xel la mbirum texte la defe naa taxaw fii di ñu wax ay waxu diw justice moo ko génne ci jamono yi ci ay élection fii ci réew mi dootul yombati pour nit ñi déglu la surtout nag bu ñu xamee ci li nga xamante si ne moom moo taxaw nii muy dossier bi nga xamee ne ñu ci bëri bu ñuy wax ci plateau télé da ngay dégg ñu naan non moom kat fi mu ne dañ ko emprisonné 2 ans de prison mais ci loo xamante si ne xale bi nga xam ne amul juróomi at sax boo ko tegalee mu ne la lii du ay dëgg tegawul ci dëgg naka la nit ku mat di jëfee yi jëf yu xeebu loolu mooy problème bi problème mu dëgg la ñu manqué ndaxte
nit ki mënoo koy jiiñ am mbir ñaari at ngawtee ko ci réew mi mu yegg fépp ci réew mi nga ma ngawtee ko ba mu génn ci bitim réew jouru at bi jot nga teg la nga xamee ne moom nga ko doon toppee nële ñëw indiwaat lu bees ne danga koy àtt ca loolee loolu kenn mënu ko d'accord wala ñu bari duñu ko d'accord te it boo ko bëggee éliminer ci façon boobu du ma ne du mën a nekk de waaye forcément dana am ay conséquences loola ñoo xam ne dañoo bëgg ci réew mi jàmm ñu nekk tey wax te yàlla tax ne dañoo bëgg jàmm te doon ay boroomi kàddu dafa am yoo xam ne ci ne mënuñ ko ñàkk bañ a jël en compte bu fekkente ne bëgg nañu jàmm nag la ñuy wax. leneen li ki des mooy dialogue bi nga xamee ne def nañ ko nga xam ne def nañ dialogue bi daal di ubbi ñëpp porte boo xam ne si ne mën nañ fa jaar pour nekk candidature ba mu des kenn muy Ousmane Sonko ndaxte Karim Wade ubbil nañ ko porte kii di Khalifa Sall ubbil nañ ko porte même Macky Sall mi nga xamante si ne sax ñëpp wala ñu ëpp ci réew mi d'accord nañu ne wërta posé waat candidature am ubbil nañ ko porte ndax nee nañ ko mën nañ laa may nga dem ba conseil constitutionnel ba xam daal la lay wax waaye nee nañ dialogue jàmm moo ko indi woon dialogue fexe ba nga xamante si ne moom ñi nga xam ne génne woon nañ leen ci élection yi ñu dugalaat leen moo ko taxoon na jóg waaye ki nga xamee ne moom daanaka coow li moom la gën a topp depuis ay at réew mi bu amee gàllankooru ci yenn yi mën nañ ne moom ay mbiram joué na ci loolu bu baax a baax naka ngay dajeewee ay fan di waxtaan ngir jàmmi réew mi di waxtaan ngir élection yi réew mi wax fa ba jeexal te tuddoo fi trop tuddoo dara loo xamante si ne concerné ko ci jaram loolu kon dafay dëggal li nga xamante si ne effectivement Ousmane Sonko wax na ko muy dialogue bi dañ koy def ngir éliminer sama candidature ndaxte mënuñoo layoo ka ne waaw dañoo woote kat ñee ñoo dem ñoom waxal seen bopp kon dialogue bi nekkul woon dialogue national nañ ko tudde na neen mais bu fekkee dialogue national la national xamul xeet xamul ku ñëwul xamul koo xamante ne dafa gedd national lañ fay wax mooy intérêt wu Sénégalais yi ndaxte ba ñu nee national boobu la bépp Sénégalais dugg muy pël bi muy séeréer bi muy joolaa bi muy ku mën a doon booba la dugg ci biir muy kii def politique muy commerçant bi muy sëriñ bi muy taalibe bi bañ nee national rek booba la ci ñëpp dugg léegi naka ngay wootee ne dialogue national ba pare mu def ko comme genre gâteau ku ci nekk ñëw nga yow yaay ñëw yow la ñuy sédd ci gâteau bi yow mi ñëwut kenn du la sédd kenn du yëkkati say mbir kenn du wax ci yow dara xanaa même loolu sax su fekkonte ne politiciens ya ñoom dañ koy def mais société civile lu toll ne société civile moom war na jouer rôle national au moins war na ne attends gars yi mënuñu wax dialogue bi ba jeexal kat te mbirum diw mi duñ ko fi wax mënuñu wax dialogue bi ba jeexal kat te candidature diw bi duñ ko fi tudd ba xam mais wax sab dialogue ba mu jeex nga ñëw ñalan neex nga ne leen yéen da ngeen bokk waaye diw ma nga xamante si ne moom ñëwul comme que ñëwul rek léegi moom dootul bokk ay mbiram kenn du ci wax sax ndax dana woon mën a bokk wala du mën a bokk loola kenn du ko lijjanti loola comme ni mu ko waxee dafay nuru ak diil te loolu mooy dëgg mënuñoo wax dialogue national di concerner bépp sénégalais muy sénégalais bi am carte d'identité sénégalais bi juddu tey ak sénégalais bi am 99 ans ñu ñëw di fa waxtaane naan ka fa teew moom la ñuy wax ay mbiram waaye ka teewul kenn du wax ay mbiram loola nekkatul dialogue national ndaxte dialogue national ñëpp a ngi ci biir ki ñëw ñëpp a ngi ci biir lii mooy dëgg kon réew mi nañu waxante dëgg di dox ci dëgg mooy tax ñu am jàmm mais jàmmi réew mi mënu ko am ci ay diir ak ay waxtaan suuf de loolu ndax sa bopp la force mu ñu waxante dëgg te dox ci dëgg bu ñu bëggee réew mi am jàmm moo ci sama xalaat ñu ngi leen sant baax di leen gërëm